Barcelone bi nga xam ne dafa dal di gagné matcham bi mu doon am digganteem ak Borussia Dortmund score bu yaatu lool muy ñeent bal ci dara tax mu dal di teg benn tànkam ci demi-finale yi démb nag am na jàngat yoo xam ne am nañu ko ca bokk na ci ki nga xam ne voilà moom la ñuy wax Rafinha bi nga xam ne ba tey ji dafay wane ne dëgg-dëgg saison ren bii moom saison la ndax kat jamono bi moo nekk meilleur buteur ci li nga xam ne mooy Ligue des champions bi dal di dab ki nga xam ne mooy Lionel Andrés Messi. Lionel Andrés Messi li nga xam ne mooy score bi nga xam ne defoon na ko ci atum 2012 dafa dugaloon toor ci 14 buts voilà ak li nga xam ne mooy 5 passes décisives ci 11 matchs yi mu joué ci Ligue des champions mu joueur bi nga xam ne moo gënoon def saison bu baax ci Ligue des champions voilà bu ñu xoolee ci wàllu googule gis nañu ne ki nga xamante ne mooy Rafinha daal dina koy dab ndax jamono bi moom daal dinay am li nga xam ne mooy 12 buts ak 7 passes décisives ndax bu ñu xoolee dafay nekk li nga xam ne mooy 19 buts ak i passes décisives kon Rafinha daal dinay dégg maam dab ki nga xam ne mooy Lionel Andrés Messi ci record boobu nga xam ne tegoon na ko te moo doon joueur Barcelone bi def li nga xam ne mooy saison bu gën a baax ci Ligue des champions jamono bi kooku Rafinha daal dina koy dab comme moom daal dinay am li nga xam ne mooy 19 buts ak i passes décisives maanaam dugal na fukk ak ñaar waaye daal di joxe li nga xam ne mooy juróom-ñaari bal moom Rafinha moomu suñu xoolee jamono bii li nga xam daal dina koy dugal ak i passam yëpp jege na juróom fukki bal saison bii moom wala mel ne ni ab saison la ndax bu ñu xoolee beneen mbir boo xam ne jàngal nañu ko itam mooy daal dinay jiitu ki nga xam ne moom la ñuy wax kooku di Ronaldinho di ancien joueur Barcelone ci wàllum dugal ay but ci Ligue des champions Ronaldinho bi nga xam ne nekkoon na ca Barcelone diggante 2003 ba 2008 voilà moom li nga xam ne dugal na ko ci ay but ci Ligue des champions mi ngi toll woon ci 14 waaye nag ki nga xam ne mooy Rafinha bi nga xam ne ci atum 2022 la ñëw foofu la ca Barcelone boobaak léegi ci ñeenti at wala boog ci ñetti at ci lay toll xam na jamono bi gis nañu ne dal dinay am li nga xam ne mooy 15 buts ci Ligue des champions voilà jot a dugal xëy na diggante daaw ak ren kon moom dal dina jiitu ki nga xam ne mooy Ronaldinho boobu nga xam ne ñoom ñaar ñoo bokk dëkk ci Brésil loolu di wane ne dëgg-dëgg kooku di Rafinha voilà tàmm na li nga xam ne mooy compétition bi wala bokk moom dal dina koy yeb loolu le rawatina atum ren bii nga xam ne fukki ak ñaar yëpp ci la ko dal di dugal léegi nag moom kooku nga xam ne moom la ñuy wax voilà Rafinha bi nga xam ne kon moom jot na jiitu kooku Lionel Andrés Messi bi nga xam ne mooy joueur Barcelone bi gënoon def saison bu baax ci wàllum Ligue des champions jamono bi mel na ni Cristiano Ronaldo lay yóotu bi nga xam ne moom saison bi mu gënoon def balaa ci li nga xam ne mooy saison bu baax ci Ligue des champions mu ngi tolloon ci 21 ci ay buts ak i passes décisives loolu mu ngi nekkoon ci atum 2013 2014 voilà 2013 2014 la mu dugaloon ak la mu paasoon dollu woon na ci 20 ans léegi nag kii di Rafinha jamono bii ñuy waxee ak yéen mu ngi ci 19 kon ñaari but képp moo tox digganteem ak Cristiano Ronaldo bi nga xam ne voilà kon moom moo def record bi gën a baax ci Ligue des champions loolu di wane ne dëgg-dëgg Rafinha moom ren jile même bu fekkente ne Barça gagné na lii di Ligue des champions bi mën na am chance su nekk sax li nga xam ne moom la ñu tuddee player of the tournament voilà waaye loolu yëpp mu ngi ci suñu kanam en tout cas Barça mu ngi ci course bi ba tey te am na chance su jàll ci li nga xam ne mooy demi-finale yi ñuy xool li ñëw ci kanam raw li gët lu mooy loolu it ñu jàngat ci ki nga xam ne voilà moom la ñuy wax Ansu Fati daal di joué ci match boobu de léegi nag ak duggam ci jongante googu kii di xibaar dañoo xamal ne ki nga xam ne mooy Lamine Yamal mën nañu jàpp ne moo ko sookee xam ngeen ne Ansu Fati lu toll ci ñetti weer ngi nii yoo xam ne ki nga xam ne mooy Hans Flick moom joué wu ko voilà dafa meloon ni sax moom bokkatul sax ci programme am match yu bëree bëri yi gën a am solo moom duñu ko sax convoqué waaye nag ñu gis ne démb mu joué ci match bi mu nekkoon loo xam ne bëri nañu mu neex lool ndax Ansu Fati li mu jot a def ak yaakaar bi nga xam ne dégg nga maam nit ñi am nañu ko ci moom jamono bi ak jafe-jafe yi muy dund métti nañu bëree bëri waaye nag mel na ni yaakaar dugg na comme moom fi mu ne nii commencé nay joué ñu jàpp ne xëy na loolu dina continuer waaye nag ñu daal di jàngat ci ne kii di Lamine Yamal nee nañu mooy ki nga xam ne moo waral ak duggam ci li nga xam ne mooy match boobule Fabrizio Romano moo ñu xamoon loolu muy ne daal ki nga xam ne mooy Lamine Yamal blessé wul woon dara jotu ko maanaam moom dafa bëggoon rek xaritam bii nga xam ne moom la ñuy wax Ousmane Fati ñu gën koo xam ci Ansoumana Fati daal di dugg ci li nga xam ne mooy jongante googule voilà ndax ñoom ñaar ay xarit lañu te Lamine Yamal nag joueur la boo xam ne moom sax waxoon nañu ko ne bu bëggee sax ñu dal di nangu li nga xam ne mooy numéro 10 bi ci Ansu Fati jox ko waaye moom dafa lànkoon ndax respect bi nga xam ne am na ko ci Ansu Fati ak friendship bi dox seen diggante mayul ko mukk muy jël li nga xam ne mooy numéro 10 boobu nga xam ne jamono bi moom Ansu Fati moo koy sol loolu nekk loo xam ne ba tey ñu ngi wane ni rek ñoom ñaar seen xaritoo gi rafet na te it Lamine Yamal mel ne ni koo xam ne mu ngi koy sàmm bu baax a baax te ak duggug Ansu Fati ci jongante googule ne nañu mën nañu ko gërëmee ndax moo def li nga xam ne moo waral ñu dal di koy génne moo sàkku ñu génnee ko ndax jàppoon na ne Ansu Fati amoon na chance jouer ci match boo xam ne ñoom gagné nañu ko ba noppi ñeent bal ci dara. Robert Lewandowski moom nag jamono bi mooy joueur bi nga xam ne daal dafa sonnoon lool équipe boobu di Borussia Dortmund bi nga xam ne ancien clubam la voilà moom foofu la nekkoon di ko toj ba taxoon ba Bayern Munich dal di ko fay jëlee jamono di dox ba mu dem ca équipe boobu di Barcelone nee nañu de daanaka lépp lu leen a xari moom mii moo leen ko teg ndax kat moom mooy joueur bi nga xam ne moo ëpp lu mu dugal équipe boobu di Borussia Dortmund Lewandowski mooy joueur bi ëpp lu mu dugal contre ñoom
voilà ndax la mu dugal ci but contre Dortmund mu ngi toll ci 29 ci ay but te nag moom ancien clubam la voilà yéen a ngi fàttale ko ci atum 2012 jamono bi nga xam ne Dortmund mu ngi éliminer Real Madrid ci Ligue des Champions Lewandowski boobu moo fa nekkoon moo leen bootoon mën nañu jàpp ne sax loolu xëy na bokk na ci la ko fa jëlee yóbbu ko fa li nga xam ne moo ca Bayern Munich waaye la mu fa jot a def ak tey jii mu nekk ca Barcelone li mu dugal ci but contre ñoom mu ngi toll ci 29 ci ay but loolu nag nee nañu amul moom yërmande ci ancien clubam boobule day leen di dugal rek ndax Dortmund kat dégg nga maam sonn nañu lool ci kanamu kooku nga xam ne moom la ñuy wax Robert Lewandowski